asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax a baax di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Man la Serigne Galas Bamba maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax te di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu baay suñu kilifa gu baax gii nga xam ne moom moo fi bàyyikoo muy Serigne Ndaam Abdourahman Lo muy Serigne Abdourahman Bakke ñu gën koo xam Serigne Ndaam Atta ñu tudde ko Serigne Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ni moom la ko waajuram bu baax a tuddee di sëñ Ibrahima nga xam ni sëñ Ibrahima sëñ Ndaam moom moo ko jàngal mu tudde ko ko. Mbokk yi yoonu murit yëpp ak xeetu islam yëpp yëg nañ naqar tey jii ci demuk Serigne Ndaam Abdourahman Lo mooy sëñ Ndaam Atta ci muy lu tiis loo xam ni képp koo xam ni ak mbaax wala ak toq ngëm mi ngi ci sa xol rek yëg nga ci sa xol naqar waaye lépp nag dañ koy delloo ci yàlla suñu borom mi nga xam ni ci moom lañu jóge te ci moom lañuy dellu. Mbokk yi sëñ Ndaam day yaakaar naa ni li nit di dégg kàddoom wala yëngoom bariwut waaye yëngu wi nga xam ne ñëpp moom lañu maasendoo mujj koo dégg te jàpp naa ni bokk na ci ñu njëkk a dégg muy ubbiteg jumaa ji nga xam ne mooy jumaay maqaama mu nekk ci dëkkam ba loolu yàggut ñëpp dégg nañ ko muy lu siiw loo xam ni yaakaar naa ni ku ko déggut ñi ko déggul bariwut muy jumaa joo xam ni boo jàkkaarook moom dangay xam ni ki doon def lii yéene la ci am yéene la ci def yéene dëgg la ko defee mooy jumaa joo xam ne day mel ni demam gii nii ak ubbiteg jumaa ja sorewut ndekete yoo bi muy tabax loolu lépp mi ngi tabax këram ci aljana ngir bëgg caa ñibbi man bana lillahi masjidan banallahu lahu baytan fil janna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo wax ni képp ku tabaxal yàlla ab néeg mu jàkk yàlla dina la tabaxal kër ci àjjana ndekete moom ma ngi doon tabax këram ci àjjana yàlla ko suñu boroom gërëm yàlla ko suñu boroom yokk ay leeram. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wala wax nañ ni bu ngeen gisee nit di yittewoo jàkk na ngeen ko seedeel ak gëm isaa raaytum man yaxtaadul al masajida fashadu lahu bil imaani. Sëriñ Ndaam day fa mu jóge baax na ay cosaanam baax na léppam baax na waaye gàng gi li mujj def de gàng la ci ne fee mu jëm ne moom ci boppam doon na ko préparé doon na ko waajal. man nag am naa tawfeexu wéet ak moom ay yoon du benn du ñaar du ñett di ko laaj ci ay jotaay muy tontu ci yoonu murit ak moom ci boppam ci jotaay yooyu sax ci laa amee tawfeexu moom ci boppam mu waxaloon boppam ne fii kër Serigne Touba gi nekk mooy résidence fii la gënee àdduna moom Serigne Ndaam loolu moom dégg naa ko ci moom ci ay jotaay yoo xam ne am naa ko ak moom di ko laaj ci la sama woon jotaay mooy di ko laaj ci am yu ma ko doon laaj ci Serigne Fallou. bokk na ci li nga xamante si nii ku xam Serigne Ndaam xam nga ko ci moom man day musuma dikk ci moom te fekk mu yor kurus wala mu yor alxuraan di jàng wala xasida man musuma koo gis musuma ci jeg sama bët man ñu jox naa ko ay loxo yoon dikk na ay yoon di waxtaan ak moom ci yu bëree bëri musuma koo gis
ak loxoy neen mosuma ko gis ci àdduna man mosuma ko fekk bu ma ko fekkul mu jàng ma nga fekk mu yor kurus gi mosuma ko gis mu toog ak loxoy neen man mosuma ci teg sama bët te lii yàlla lañ ko seedal yàlla laa ko seedal man mosuma ko gis mu toog wala mu tëdd ak ay loxoy neen foo ko fekk mi ngi kurus gi di werd di werd wala mu yor téere bi di jàng ñëpp loolu lañ ko xame wala ñu bari boog wala man kon waaye man moom fépp fu ma ko fekk jotaay ma ko fekk noonu la demee yàgg na ma séq ak moom ay laaj ak yu ni mel muy tontu waaye ci loolu ci biir yi nga koy laaj ak yu ni mel da nga ciy xamee ni maanaam ku xam histoire a ngi nii ku xam histoire te néew lu muy fàtte ku xam te néew lu muy fàtte te ku maanu ci nettali maanaam ku maanu ci nettali saa boo ko laajee loo xam ne xamu ko maanaam du weesu lam te xam mukk ci àdduna commentaire bi gën a ndaw du ko def ci lu mu xamut maanaam du ne la yaakaar naa lii wala lii maanaam di wax joo xam ne daal da koy foog wala mu ko yaakaar di ca wax amut lépp loo ko laaj lam ca xam la lay wax te dina leer ci yow waaye lam ca xam bu jeexee fa la yem du ca teg benn baat bi gën a ndaw yaakaar naa foog naa mukk ci àdduna moo tax lépp lum la wax mën nga dogon ci ne lii lu wér la ndax xam na néew na fàtte te maanu na ci nettali te lépp lu muy waxee nam ko waxe nam amee rek wala nam ko xamee rek la la koy waxee noonu te it ku mënoon a takk la man nettali na ma lu bëree bëri ci boppam ak dunduk sëñ Fallou waaye da ngay gis ni yi mu lay nettali sax heure yi sax da la koy waxaale heure sangam la woon diw ak diw ñoo toogoon barab sangam la woon lii la diw ak diw sax soloon man nii laa defoon barab sangam laa jóge woon yëpp détail yëpp da la koy jox kon muy nit koo xam ne yaakaar naa ni sax maanaam li umma bi réere woon ci moom bëri na li leen umpoon ci moom maanaam bëri na daam di nit ku baax ku woyof man jotaay yi ma ko daan fekk yëpp boo ko mosaan laaj itte jim lay jox rek da lay yëm itte jim lay jox da lay yëm maanaam yow ni ngay mel ak yu ne mel waaye itte jim lay dellu ak di la ko jox da lay mujj maanaam yëm ci darajaam xam-xamam lépp mu tabe ci di nit ku baax ku sell koo xam ne jaamu yàlla rek ak toppatoo ak njabootam ak bëgg leen ak fonk leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni man maa gën ci yéen te maa gën ci sama njaboot yonent bi moom nag ku ko xam rek ci loolu nga ko xamee woon te loolu bokk na ci li Sëriñ Tuubaa gënoon a ràññeeku mu ràññeeku woon ci lool waaw ci yar ak njabootam ak yu demee Sëriñ Daam nit ku baax dem na nit ku woyof dem na jaamu ko te yàlla dem na ku daan dimbali nit ñi dem na ku tabe woon dem na ci alalam xam-xamam darajaam léppam yàlla ko suñu borom dollee defal ay ngërëm yoo xam ne du am fu muy yem yokk ay leeram yokk ay mayam yéegale ko ca maqaama yi gën a kawe ci yàlla di defal ay jaamu yim jagoo yéegale ko ca maam ju baax ja Seexul Xadiim waaye xam nañ de moom bu dajeeg maam ju baax ja du sëgg du rus yàlla ko suñu borom gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu